Guelongal TV. ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. ca jamonoy guerre mondiale bu njëkk ba amoon na dëkk bu ñuy wax Cham ay njéeréer yu bari duggoon nañ ci seeni tool yàqoon fa lu baree bari am ci ñoom ñu fa jële ak ñàkk gu metti lool ca dëkk ba am na waajoo xam ni ab toolam day gën di rafet gën di naat ay fruwem di gën di yokku di gën a bari ndax njéeréer ya duggun ci ab toolam njéeréer ya dañuy daw tool ba waa dëkk ba àndandoo mere waa ji ni dañ koy kalaame ci yoon ñu ni kat waa ji dafa yor saafara soo xam ni day dàq njéeréer yi te waxut ñu ko armée ba yépp la sa waaja ngir toroxal waa ji waa dëkk ba yépp àndandoo di seetaan bi alkaati ba ñëwee ni ko yow sëñ bi lu tax nga yor saafara suy dàq njéeréer yi te waxoo ko waa dëkk bi yow mi ku ñu war a toroxal nga ba alkaati ba yëkkate yar ba bëkkaadoor waaja ni ko sëñ bi man saafara si ma yor ñépp a ko xam waaye dañoo lànk bañ koo jëfandikoo alkaati ba ni ko lan mooy saafara si waaja ni ko mooy joxe sa alal te yàlla dongu tax alkaati ba ni ko ndax njéeréer yi xàmmee nañ kuy joxe alalam te yàlla tax ak ki ko dul joxe baykat ba ni ko demal nga essayal sa bopp nga xool alkaati ba wut ay nit daa di jël njéeréer yu baree bari tuul ko ca toolu waaja waaye bañ ko ca tuuree njéeréer yépp àndandoo daw génnaat tool ba waa dëkk bi yépp taxaw jaaxle ak alkaati ba baykat ba ni leen lii du dara maa ngi leen di fàttalil waxu yonent bi nee na amul benn bés boo xam ni danañu xëy lu dul ñaari malaaka daan ñëw ci jaamu yàlla yi benn malaaka bi di wax ni yàlla kii di joxe alalam te yàlla tax nanga ko dolli ki dul joxe nag yàlla nanga ko ñàkkaloo mu ni leen man de lii rekk lay jëfandikoo te yàlla dong tax mbokki jullit yi saafara si nga xam ni moo dàq njéeréer yi ba duggun ci tool waa ji saafara soosu de ci kàttanu yàlla mën nanoo dimbali ba coronavirus bi jóge waat ci réew mi ci lu gaaw a gaaw ndax dañuy jëfandikoo prévention yi docteur yi wax bàyyi fi prévention bi nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala moo ko wax akub yonentam bu leen fàtte ni prévention yi docteur yi wax am na solo lool waaye nu boole ci li yàlla ak yonentam wax yonent bi nee na jëf yu baax yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jëflante ci seen biir te yàlla rek tax moo leen mën a muccal ci musibay adduna bi waaye nag sarax bu ñu nëbb te yàlla tax dana fay merub borom bi waaye jokk seeni mbokk dana yokk seenu fan xadis la boo xam ni Tabaraani moo ko soloo Guelongal TV.